asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu leen ziar yéen ñuy siiw ñëpp seen sama xalaat di leen dalal jàmm ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy def lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram comme ni ngeen ko xamee nag sama xalaat slogan bi mooy fagaru moo gën faju ñu si ànd ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. kon professeur ginnaaw bañ defee introduction boobu ñu lay nuyu di la ziar baax a baax basmala tey buñ ko bëggoon a jëriñoo ci suñu ruux wér nan lañ ko mën a jëriñoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee. basmala turu yàlla la boo xamante ni. daanaka mooy commencement bi. boo jëlee bismillahi rahmaani rahim. lim bi mën nga ci am 787. 787 bismillah mooy safasun. te safasun mi ngi génnee ci ay turu yàlla. juróomi turu yàlla yi ci la génnee. muy allahu razaq wahabu karim latifu donc turu yàlla boobu allahu 66 la parce que liif bi 1 la lam bi 30 beneen lam bi 30 ab donc 5066 karimu 270 la wahabu 14 la boo ko déchiffré may bañ a jël temps quoi moo tax bu kiiwuma ko razaq plus fëri wërsëg 308 la donc latif 129 donc boo jëlee 66 plus 270 plus 14 plus 308 plus 129 mu jox la 787 donc 787 di safasun bi gaañi di calculer di wax foofu lay génne 787 waaw ci basmala dafa mel ni kii na waaw donc mi ngi noonu muy 787 ak yooyu tur yooyu yëpp bu si nekk di nga si ñëw di nga si ñëw jarul yàkkamte yooyu gars yi nañ xaar rek léegi bu la neexee nga jël arrahman arrahman 298 la waaw bu jëlee rahman 298 ak fattah fattah 489 la 489 plus 298 mu jox la 787 nekkaat moom it même chose ji voilà maanaam tur yàlla boo koy jàng nit ki dafa war a xam fan la tur bi di génnee loolu nag moo tax ñu bëri di wér de benn tur duñ xam lu ñu leen jox ba dof ci wala yu demee noonu mais ki lay wax tur war na la war a wax ni tur bi fan la jóge bu ko defee nit ki mën a xam li muy wér di lan donc 787 nit ñaa ngi koy wax ñu tuddee ko safa mag ñu tuddee ko ci safasun tënkee ko safasun bu nee la safasun rek mooy 787 donc ci day génne ci ñaari yoon yooyu 787 boobu lan mooy njëriñam day dox ci ubbeeku dañuy wax wàllu ouverture mais day jox ci wàllu chance day jox ci wàllu protection ay problème ak yu demee noonu lim bi ci boppam bu fekkee nit ki mi ngi koy liggéey loolu donc problème boo mënti am 787 basmala mën na ko résoudre 787 basmala te loolu bariwul lu neex a def la donc gis nga kon bismillahi rahmaani rahim dafa nekk loo xamante ni Pape toujours li ma ci gën a neex li may wax moo gën a neex mooy kuy jàngul sax mën na ko liggéey parce que nekkul loo xamante ni bi ne basmala rek mooy bismillahi rahmaani rahim foofu lay am dëgg la bismillahi rahmaani rahim loolu mooy basmala loolu la ñuy waxtaanee waxuñu faatiha de parce que am na ñoo xam dañoo yaakaar ni da ngay jàng faatiha ba mu jeex basmala bu ñu ko waxee mooy bismillahi rahmaani rahim waaw te bismillahi rahmaani rahim même ku jàngul alxuraan sax xam nga ko waaw am nañu koy jaale bu ne bismillah ba ñu ne faatiha ngay wax bismillah kay waaw bismillah rahmaan aaya boppam la waaw kay bismillah rahmaani rahim rek la ñuy waxtaane fa la ñuy yem maanaam maa ngi jégalu ci rek bi mais pour wane nit ki ni waaw foofu la rek bi du tuutal waaw kay mais tomb la fomb la foofu la war a yem waaw mooy bismillah rahmaani rahim ki koy werde bismillah rahmaani rahim ngay wax bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim su fekkee da nga koy bind tamit bismillah rahmaani rahim ngay bind bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim bismillah rahmaani rahim ci nombre yooyu ñi nga xamante ni moom lañ la wax yonent bi yàlla mi ngi koy wax ni am na ñeenti dex yoo xamante ni dex yooyu bu ci nekk ñi ngi génnee ci bismillahi rahmaani rahim te dex yooyu dekk na ci benn dex gi muy dox dexu meew ñu ni dexu meew gi mi ngi génnee ci miimu bismillahi rahmaani rahim ci miim gi bismillahi rahmaani rahim ci miim gi waaw lay balle beneen bi ñu ne la dexu soow la te soow bi mi ngi génnee ci haa u bismillahi bi muy dexu soow dexu whisky bi ñuy wax am na ñu koy wax sàngara wala yu demee noonu parce que àllaaxira je préfère wax jus waaw kay daga ñu naan àllaaxira dexu sàngara dafa négatif waaw sàngara luy màndi nit ñi fii la waaw kay je préfère di wax dexu jus bi voilà mi ngi génnee ci miimu rahim bi muy dexul lem gi nag mi ngi génnee ci kii yu rahmaani bi donc da ngay gis ni kon ñeenti dex yëpp ñu ngi génne ci bismillahi rahmaani rahim te yàlla yonent bi wax na ni yàlla ni képp koo xam ne yaa ngi faral di wax bismillahi rahmaani rahim yàlla mën na la nàndal ci
basmala ci dex yooyu. yàlla ñu ci yàlla boole. amiin ba boole ñu ci nàndal. kon da ngay gis ni njariñal bismillahi rahmaani rahim. suñ ko dee wax duñ fi jóg. mais du tee dinañ wan nit ñi. lan mooy njariñu bismillahi rahmaani rahim. parce que secret bu ci nekk. am na ci bismillahi rahmaani rahim. ñaar fukki basmala bismillahi rahmaani rahim. ak benn. njariñam kenn mënu ko waxtaan sax ci vidéo. ñaar fukki yeeg benn. nga yam ci. di ko zikar. yàlla dina la protéger. ñaar fukki yi ak benn. exemple tey bu nit doon tëj. këram. caabi. tëj guddi quoi. ngay tëdd. nga jàng ko ci caabi ji tëjee ko buntu kër gi. kenn du fa sàcc kenn du fa ruur. ruur mooy kenn du fa def lu bon. ñaar fukki yeeg benn. sooy tëdd nga léemu ko. incha allah yàlla dina la defal jàmm. te mën na la aaraale njaboot gi. kon bismillah rahmaan rahim amul loo xamante ni. maanaam li mag ñi di wax ni amul saarit. saarit mooy. boo gubee. jox fas yi mu lekk ba pare la fas yi nga xam ne fas yi duñ ko lekk. am dañ koy sànni. bismillah rahmaan rahim amu ko. dara du des. macha allah. kon da ngay gis ni bismillahi rahmaani rahim. njëriñ yi ci nekk. du jeex du xaaj. bu ñëwaatee ci bismillahi rahmaani rahim. waxoon nañ la ci ni. boo jëlee araf yi nee nañ la 19 araf la. mais 19 araf yooyu maa ngi nuyu sëñ Babacar Mbaye Kër Mbaye Fall. nga xam ne moo ñu koy jàngal lii may bëgg wax nii. boo xoolee araf yi nga xamante ni matuñu 10. boo leen doon compter matuñu 10. juróom-ñetti araf la. yi nga xamante ni tey boo leen doon compter ci bismillah rahmaani rahiim matuñu 10. waaw mu ne liif. ñëw na ci ñeenti yoon. liif waaw. liif ñëw na ci ñeenti yoon. muy 4 te liif 1 lay taxawee. waaw donc 4 donc. baa ñëw na ci benn yoon. baa 2 la. boo koy déchiffrer. 2 la ñaar la. haa 5 la. ñëw na ci benn yoon. alkubi ab lonk. 8 la. ñëw na ci ñaari yoon. waaw muy bu rahmaani bi ak bu rahimi. donc boo gisee ko ba yooyu. day nekk araf yoo xamante ni. juróom-ñetti araf la. yoo xam ni benn matu ci 10 boo doon calculer. yooyu nag boo ko calculer. da lay jox 27. ñoom arafa yooyu boo leen calculé waaw. da lay jox 27. léegi 27 yooyu. mag ñi dañuy wax ni 27 mooy lan 27 divisé par 3 da lay jox 9. waaw juróom-ñeent. waaw juróom-ñeent te juróom-ñeent moom la mag ñi ubbee xaati moom moom musallasul xazaali wala musallas maanaam musallas boo koy dagg. juróom-ñeenti bët la. juróom-ñeent yooyu lay taxawee. dëgg la. mooy kër yi quoi. mooy kër yi waaw kay. donc moom la ñuy dagg juróom-ñeent yooyu. léegi juróom-ñeent yooyu. boo ko jëlee boo ko multiplier par 3 mooy 27 yi ñu ne la 27 yooyu boo ko multiplier par 10. da lay jox 270. 270 te 270 day taxawaayu Karimu. Karim waaw Karimu moo nekk 270. donc 270. boo ko jëlee nga di ko zikar. ci bismillah rahmaani rahim. bépp protection. daf la koy mën a aar. 270 basmala chaque jour. pour kaaraange. léegi am na ci benn secret boo xam ne mag ñi dañ ko faral di joxe. donc moom lañ secret moo la ñuy wax secret allahu hayyul qayyum. te secret hayyul qayyum. day dugaat ci bismillahi rahmaani rahim. waaw day ñëwaat ci basmala rahmaani rahim muy secret ayatul kursi. secret ayatul kursi. day ñëwaat ci bismillahi rahmaani rahim yooyu yëpp xam naa ne après dañ ci ñëw. ci yeneen waaw ñu ko faram fàcce. boo egsee ci kursi. waaw kay dinañ ko gën a détaillé. donc kon Pape ngay gis ni bismillahi rahmaani rahim. njariñ lam. fu ñu ko mën a teg weesu na foofu. dëgg la su ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci juróom fukk yi 50 fois. képp koo xamante ni da nga bañ mu agressé la. wala ngay dem ci mbooloo bañ di rus booy wax di rus. waaw nga jàng bismillah rahmaani avant ngay génn. kenn du la agressé. 50 fois. waaw su fekkee da ngay dem ci mbooloo nga avant ngay jël parole wala avant ngay wax dara nga jàng ko 50 fois. mbooloo moom doo ci rus. doo ci mën a rus la waaw. donc yooyu ay ngànnaay la yoo xam ni mag ñi daan nañ ko préparé wu ci bismillahi rahmaani rahim. d'accord.